nga di ko faral di jàng di nga génn te génn ba dana ànd ak ndam isa sama un fatarat waaw ku ñu tooñ tëj la tëj leen parce que léeg-léeg ñu tooñ nit tëj ko waaw danay léeg-léeg nit amee tooñ la am xaalisam dugg génn rek ba ne la rat waaw danay am loolu dafay faral di am képp ku jàng suratu Quraysh ci ñam moo xam ñam wa nga ragal la ci kattanu yàlla yàlla dana la defal kuulati ci ñam woowu te bépp fepp wu ne yàlla dana ko soppi ay ngindi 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 muy nekk jàmmu yàlla ci yow ba balaa yomul xeyam est ce que waaw te saaroo ku ko xam sax yàlla tàggal laag ñàkk ndax moom Quraysh ndax dafa ànd ak kuulati ànd ak jaamu sa borom ànd ak sécurité allahu akbar waaw li illaa fi Quraysh illaa fihim rihlat alchitaa'i wa shayb fal yahbudu rabba asal beyt jaamu yàlla ngoom fal yahbudu rabba asal beyt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min khawf allahu akbar ku ragal di ko jàng yàlla dana la téye doo tiit mukk allahu akbar boo gisee loo ragal di ko jàng loolu nga ragal du la mënal tus ku koy jàngal yàlla dana la séttal si boppam nga di ko jaamu mu ànd ak yow ci jaamu ga ku koy jàng ya nga am kóolati si mépp mbir mu mënta doon teet ku ko xam di ko yar da juróom-ñaar fukki yoon ñàkk yàlla dana la génnee ci ñàkk dugal la ci am-am moom li ilaa fi Quraysh waaw waaw 70 fois par bis képp ku ko bind junni yoon def ko saafar boole ko ak juróom-ñaari xobi garab yuy meññ sangoo ko ca anma si kër ko junni yoon boole ko ak ca ngat ba ku man dama ko essayé man ba gis man sa jamono dana sensé sa adduna dana sensé sa amin dana sensé junni li ilaa fi Quraysh waaw nga bind ko bind ko boole ko ak juróom-ñaari garab yuy meññ te amuñu dëkk juróom-ñaari garab yuy meññ ca amuñu dëkk Dakar dina meññ juróom-ñaari garab rek yuy meññ te amuñu dëkk parce que Dakar am na dëkk waaw est ce que sapooti moo amul dëkk resin moo amul dëkk banana amul dëkk yu mel noonu ngay wut ba am silmat set kon Dakar dafa weex mango amul dëkk Dakar moom dafa am dëkk waaw est ce que boo ko boolegee moom di ko sangoo di ko si kër yàlla dana la jox koom-koomu adduna waaw bépp nit boo xam ni da nga bëgg xar ak bay comme Serigne Mahfouz mii nga xam ni moom defe naa xam mooy buuru séeréer yi xam nga séeréer yi buuram waaw dana am nag dana am bay dana am xar waaw wayrul li ko lu mësa ci képp ku koy faral di jàng bu yowmal xiyaamee yàlla dana def ci yow kaaraange doo gis fitna mukk te dana dolli sa wërsëg dana dolli sa alal fii ci àdduna li gën nag salaatu bu ne salaatu naafil bu ne nga jàng ko waaw waaw salaatu naafil bu ne nga jàng ko waaw bu fekkee ni dafay taw ngay jàng suratu takbir loo ñaan sa tawba képp ndox yi nu mu toll yàlla dana la ko defal ci tuyaa ba mu toll noonu bépp nit boo xam ne dafa jàng suratu Kawsara junni yoon nga julli si yonent bi saatoan bi julli yoon nga tëdd ànd ak njàpp ci guddi googu maanaam fi tilkal laylatu juma yaraa nabi wa sallallahu alayhi wa sallam ci googu guddi deet amul dem te ñëw koo ko jàngee rek gis yonent bi waaw waaw te waaw waaleykum salaam yow waaw kay aaje
suñu ko doon togg di ko faral di lekk naaje bi ci boppam ñu di ko faral di togg di ko lekk neena ko ko faral di lekk yalla dina la mussal ci prostate est-ce que mu ni benen bi itam doomu naajo yu wex yoyu manam grain bi néna ñu wër ko ba mu waw nga di ko toj di lek xox bi ci biir néna fofu allemand yi presque mom lañuy jëfëndiko motax ñu bare bare ci ñoom duñu am prostate soxna rahmatullahi néna ginaaw ba mu joxé ndariñ yoyu ta bu sañoon wa sénégal gëna fonk naajé té it di ko lek bu baax wanté néna momitam dana and ak serigne ibrahima jahate ak soxna ngone ñu portale plainte fofu ci allemagne neena mom xaritam nga won mais bi nga né ben jabar baxul rek neena la la méré det waxuma baxul aha jabar ben jabar kay baxna dama wax ni aha goor gu am ben jabar wa bala nga détélé lool la wax waye man waxuma ben jabar baxul tet ñi am ben jabar ñu may dégg lu ñu dem aduna may nusnu kanam rek ba xam duñu def yacc wala dit man kay waxuma baxul ndax xamna ni baxna waye nak ben mom yalla rek yeyo lool la wax baxna man da sama doom bay bi mu jakkar lool de xamna ni bu mu ko mene wutul dal kenn ku bax bu nek paris wala allemagne wala fenen lele sa mu dugg dem fa am fa fukki fana juroom delu ci dina ko def ma man de wa baxna kon ma ngi re deglu waaw ci serigne cheikh tidiane la bekk isa ja anasurullah baadu suratu fatiha nga jang ko 66 wala nga bind ko 66 isa ja anasurullah waaw boko defé yalla dana la xëccël ay xéetu xéewal yo xamni xéewal yi di ñuy def afwajen afwajen comme ay douzu geej ku ko tak ci mbal wala sa gal nga sanni ku ci geej jeen yi du ñuy daw wut ci mbal ma da koy bind 66 nak tak ak ci mbal mi bo gité ci geej gi jeen yi du ñuy daw di wut ci mbal mi seen bop waaw escrit alquran mbandam lem la mom isa ja amna doole go xamne boko defé tak ci mbal ñi giti ci geej dootu ñu ñew mukk té rek galé ci ci escrit seen gal dana fess del ci daraja alquran escrit waaw waaw bepp nit bo xamni dafa saxo di jang falak yi juroom ñaari témèr nasi juroom ñaari témèr 700 bu ne ci katum yalla ak baxam mu bolé ci juroom ñaari wo in yakadu ci aduna bi ñu nekk dotul fièvre dotul am jaaxli xol falak yi juroom ñaari témèr nasi juroom ñaari témèr wo in yakadu juroom ñaar ci katum yalla ak baxam ci aduna bi ñu ne dotu fi am fièvre dotu fi am jaaxli xol tet say katchor du ko mënal dara waaw tet jëss ñaari sar yoy bu ko jakk yépp ci aduna bi julé won yalla ci bopam sax dotul mëna wacc musib ko xoxumul futu yu mako wax waaw ñepp xey rek jang ko bayyi fi lepp jang lool musib dotul wacc waaw amna doole yalla katanal lako te heb unity bi sallallahu alaihi wasallam dafa ñu baxé ci fann bu ne te bepp nit dama wax ne aduna bi bu ñu manko won ñom ñepp li jull serenti bi rek jaxlé xol yi daj lepp lu lu jaxal jull serenti bi mu fañu bo bëgge martaba jull serenti bi mu fañu suñu soxna jafé comme ni ñu mbokk bi lu wax sank na jull serenti bi mu fañu bu fekké ni da nga tiit ci dara bañ ko def nekul lo xamne lu su bokkan bugul jullu serenti bi lolou dakk so mere jullu serenti bi mermi dem bo duggi ci place setanu joge la jullu serenti bi mu dem dafa am ben way bo xamni waji nitu yalla la won bo xamni
junni at yu ne martaba bi ko yàlla jox junni at yu ne ñett ko ciy tapp ñett ñett ñooy koy tapp ci martabam boobu mu amoon te xam nga waa ji bu mu sañ julli yonent bi sax dafa koy yàq ndax njàng ma setum dafa mel ne nun wàllu wàllu yi kaw-kaw yi nga xam ni ñu ñoo jàngee rek ba si numéro livre lam la ma sàq livre lam la ba xëy rek ni si dëgg-lëggee rek bëgg ñu dajeeg ñu jàng si école arabe ba jot si ni diplôme boo jàngee si seen wér rek ñu contrôle waaje nag bi mu ñëwee ba ci dëkk bi Seyna Cheikh nekk fekk am na benn martaba bu muy wut bu fekk kiri ñëpp dem balam ñëpp rek daal mu lànk bañ a am jëkkër rek waaw nay jàng surtout xeet guddi te tuub ci boroomam dafay jàng suratu waqiat guddi te tuub ci boroomam di jàng astaghfir yooyu ci barki yu nañ ci sëriñ bi di dëgg yàlla la yonent bi rek la may yàlla li mu may yonent bi boo koy seet daal doo xam sax looy wax lu mu doon sëriñ Cheikh xam nga lu tax nga xam ni salaatu xeetu salaatu bu mu mënta doon xam nga àjjina amul frontière waaw àjjina ci boppam amul frontière xam nga àjjina xam nga lu tax kenn mënul xam fu mu yem yàlla ci barki yonent bi dafa am malaaka yoo xam ni bu ñuy julli ci yonent bi tant que ñu ngi julli ci yonent bi rek àjjina di gën a fakk du gën a yaatu moo tax xam ne yonent bi dara jaam kenn xam ko ku dul yàlla allahu akbar ñuy ñaan nag ci weer wii yàlla nu ñu yàlla saafaral suñuy jàngoro xol yépp ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam amin ya rab yàlla nu ñu yàlla fajal suñu soxla yépp ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam amin mboolim ñu tëdd ci hôpital yi ci clinique yi ci kër yi ci ruqruqaat yi jàngoro yu ñuy demaale yi ak yu ñu mën a wax ak yu ñu mënul wax soxla jamono yi banque gi wéridi gi rëy bu fekkee sax da nga sàggan ba jaamu yàlla di la xaw di fukk ay seytaane di la xaw di def yenn yi sax bëgg nañu nga di koo faral di jànga parce que luñ naan fay faat ci julli wala ci yeneen xeetu jaamu yàlla yi sax bu la yàlla xamulee salaatu bi bëgg nañu nga di ko faral di jàng dan la jagal sa ay rëq-rëq yu passé woon lépp nag ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma wax ni bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatihi lima uxliqa wal qaatimi lima sabaq naashari lxaq bilxaq walhaadi ila siraatika almustaqima wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdari alazim milha ma ullima wa adada ma ullima wa sinata ma ullima salatan asimatan alqadri wa miqdari asaluka allahuma bi shirriha wa shirriha wa shirri man sallayta alayhi biha wa shirri man salla biha min buruji shirriha ila dari alqarahri an tusalliya wa tusallimu ala man saraftuhu biha wa saraftaha bihi bi shirri wujudiha wa man baha fadliha
وجودها بشري شري ساري بشري في كل شري سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وأن تهودني بها ما فاتني من عمل الليل والنهار وأن تقبل مني ما فاتني بها من صلاة بها والفرائض والنوافل والأوراد والأسكار وتمنعني من شرها ما منعت به أهل السر والأشرار والصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأشار بمعرفة الوجود يعلم يستر ومن قرر مرة وائدة يسوي من صلاة الفاتحة 12,000 لولو رين ريغو خمني نيغي نيان سي كاتنو يالا سي لير يونت يالا محمد mbolem kuy julit ci aduna bi yalna la yalla jangal sey rek rek yeb ci barke salatu mom amin ya rabbal alamin di goor di jigen di mak di ndaw amin yalla nek sewotasu julit yeb